xool sa gestion xool lu ci leer ak lu ci leerul bis bu ñu la tuddee ni la lii leerul loolu justice ci boppam moo war a ñëw leeral loolu ni kii def na wala kii deful mais loolu laa lay wax nii ne loolu moo amagul ci Sénégal amagu fi depuis 2 ans loolu amagul ci Sénégal dañuy jël nit yóbbu ko ci kaso bi juste rek pour xaw a nelawal sama kalaa gi mais man duma ko ñuy nax juste pour naxal pour ne parce que ñun bu ñuy tëb naan na justice am mbir mi dafa war a leer mbir mi dafa war a leer c'est pas pour jël nit ki mettre ko en prison ñun yéenewuñu kenn prison mais dëkk justice moo koy doxal corruption mooy tardeel dëkk ñun dañu yàgg nekk ay victimes depuis 1960 ci injustice bi fi am ci luubal gi nga xamante ni ci mal gouvernance bi nga xam ni moo fi am loolu moo tax population bi di bëgg a dee ci kër yi waa léegi bu ñu demee ba ñëw fi ñu woote rupture fal président Diomaye ni ko doxalal mais ñun jàppoon nañ ni heure bi kenn waratul nekk fii di wax lenn ci justice loo xam ne daf lay merloo quoi di tàngal soxol kon parce que lii ñuy def nii justice su ma déggee man li ma gëm mooy Farba Ngom jël nañ ko yóbbu ko prison ci rapport boo xam ni scientifique moo ko génne li Sonko waxoon ci assemblée nationale nañu accélérer mbir yi yóbbu nit ñi procès ñu àtte leen parce que nit boo ko tëjee plus de 6 mois da nga ko war a àtte wala nga bàyyi ko mu ñibbi loolu mooy justice mais yooyu yëpp dañ koy def pour jéem a nelawal nit ñi mais en réalité li taxoon ñu jël nit ki yóbbu ko prison muy xaalis bi nga xam ni moom lañ ko jiñ xaalis boobu askan wi du si jotaat dañ koy utal ay porte de sortie société civile jóg journaliste chroniqueur activiste ñu fexe ba nelawal nit ñi ba xaalis boobu delluwaat seeni poche te loolu dëgg du yoon. mais lan nga jàppee procès parce que maa ngi dégg nga wax procès c'est-à-dire procès bi c'est-à-dire ñu woo ko tribunal toog waxtaan ak wala demee noonu man de dama jàpp ne yow tey su ma la tooñoon ma diffamé la wala ma jël sa micro bi mais danga may porte plainte oui mais bu ma demee ay juge ñoo may woo la comprendre nga baax ma ñu àtte ma par rapport ak micro bi mais c'est-à-dire lu ma la bëgg a wax foofu mooy que ni xam nga yoon dafa am nu muy doxee ku ci nekk dafa am foo xam ne si ni fan lan la war a àttee ndax du ñëpp la ñu yóbbu tribunal ndax haute cour de justice dafi ne pôle judiciaire nekk fi leneen ak leneen nekk fi te itam ku ci nekk am na foo xam si ni tey su fekkee ne da nga am benn statut bi foofu lan la yóbbu waxtaan ak yow léegi li ñu def nii yóbbu ko pôle judiciaire financier waxtaan ak moom muy audience ba ñu amal pare première audience deuxième audience ñu woowaat ko troisième bi ñu boole ko ak ki nga xam si ni moom lañ wax ni moom la séqal mbir mi ñoom ñaar ñu toog waxtaan si kanamu ñi nga xam ni moo di juge yi loolu wala loolu matul procès loolu mooy procès non quand même mais balaa procès kenn nañ la déglu ba pare moom liñ ko jàppewuñu ko parce que moo Tahirou Sarr kese de déedéet dafa am loo xam ni ci benn anam boo xam ni dafa ko lié ak Tahirou Sarr attention Tahirou Sarr dafa nekkoon témoin ci benn moment ci diggante li ñuy jiiñ Farba témoin la ci mais loolu c'est rien à voir ak li ñuy jiiñ Farba mais témoin boobu seetal na Farba si audition ba loolu waxu ay avocat la pas avocat yi témoin bi si boppam moo si audition bi moom ki ngay wax témoin noonu entre ñoom xam nga loolu tamit ñoom c'est des amis est-ce que xam nañ tey jii nii xam nañ Sénégal li fi xew quoi mais man duma jël samay mbir accenté ko ci loolu man duma du si Tahirou Sarr moo may wax ni Farba set na loolu justice moo mu ko war a wax quoi xam nga tey jii nii bàyyi nañ ko mu ñibbi n'est-ce pas léegi mu ngi këram non ñibbeegul foog ñu déglu léegi procureur mais ñibbeegul dafa war a ñibbi ok léegi d'accord léegi man le sénégalais lambda man mi nga xamante nii man dañ ma wax ni Farba Ngom dafa jël lu mu jëlul lan teg sama loxo lu leer luy wane ni kii liñ ko doon jiiñ defu ko est-ce que loolu wallaahi waxu politique bu ma wóoree ni liñ ko doon jiiñ defu ko dootuma ko tudd est-ce que loolu mais tamit teguñu sama loxo dara est-ce que wax yooyu aussi tamit teg nañ suñu loxo dara est-ce que ñoom ñi ko naan Farba dafa jël rapport lañu fi rapport bi ay transaction douteuse rek la wax ba tey li sénégalais yi nag déjà détournement de deniers publics boobu sax dañu ko dàqoon si dañ ko dàqoon loolu kan moo la ko dama ni rapport bi laa la wax man mooy sama li may sukkandiku man ba tey ji jusqu'à preuve du contraire man loolu laa gëm d'accord parce que man wóoluma benn ñiy wax ñu ci bëri c'est ay manipulateurs lañ ñu ci bëri parce que milliard mën na lu ne dëkk bi dafa metti soxna si day toog yorloo dara di lijjanti noo yóbbu sa kër ñu fëgg la benn 10 millions ni la waxeel nii rek loolu dafa am ci réew mi nañ waxante dëgg quoi donc man justice laay xaar nañ ñu respecter justice bi ay sénégalais lañ comme sénégalais yëpp
nañ ñu respecté nañ ñuy wax li am nañuy accélérer procédure yi àtte nit ñi ko def ñu ne la yaa def même buñ lay bàyyi sax mais xaalis bi na ñëw nañu recouvrer xaalis bi am na fu bëree fu mu mën a dem mais jël nit ki yóbbu ko prison nit ñi jóg xam nga wax def ay manifestation te yooyu ñuy def yëpp c'est pas gratuit comprendre ko baax li ma la nit ñi dem ci médias yi layal nit ki médecins yi jóg chroniqueurs yi jóg société civile jóg ñu jël waa ji yóbbu mais këram mais monsieur Lo tamit lii nii c'est pas la première fois parce que tamit bu ñu fàttalikoo Ousmane Sonko tolloon na ci jamono boo xam si ñëpp dañu génn liñ koy def du yoon parce que dafa feebar ba gisoon nañu Aïda Mbodj sax yëkkati ay kàddu alors ak ñeneen ko société civile bi ngay wax ni ñoom it génn di déclarer que ni nga xam ne si moom la ñuy taxawee Ousmane Sonko tooñ rek quoi mais xam nga ni c'est pas comparable mais bien sûr xanaa boobu sax moo gën a doy waar parce que boobu noonu Ousmane non c'est pas comparable très sincèrement quoi xam nga histoire ay yooyu noonu amul njariñ quoi parce que loolu ñun ñëpp xamoon nañ lu tax quoi donc bokkul Ousmane la différence c'est quoi mosul jël alalu réew mi quoi non pas xaalis bi quoi jël na alalu réew mi tamit de mais loolu mbiru politique la woon te sénégalais yi jugé nañ ko quoi loolu moom suñu ñu teg ko ne quoi ay sénégalais yi ci boppam xam nga soxna si nañu respecter peuple bi gis nga réew bu ñu bëggee jàmm di fa am saa su ne nañuy respecter peuple bi le peuple est souverain gis nga procès yëpp bi ci gën a baax gën a crédible mooy procès bi nga xamante nii peuple bi moo ko defal boppam te noonu la demee ak mbiru Ousmane Sonko muy si mbiru xale bu jigéen boobu muy si mbiru waajooju daw xaw ma Canada xaw ma day jàngi xaw ma lu muy defee te nee na dafa am boru 200,000 man di nga ma ameel 200 millions may émigré ji loolu mooy la mais waajooju yow 200 millions émigré ji 200 lay liggéey lu muy te bàyyi fii 200 millions xanaa boobu 200 milliards lañ koy fay mais waa jooju te bàyyi fii 200 millions en tout cas waa jooju tey jii pour que la justice soit faite dugalaat na plainte pour que ñu fay ko 200 waaw mais yooyu yëpp c'était pour xam nga jéem a guerrier gi xam nga c'est kooku man bëgguma sax di wax ci moom quoi bëgguma yàlla xam ne ni bëgguma parce que benn pion la rek bu ñu doon dox muy dox mais existé wul amul honneur amul dignité amul rien de tout existé wul donc bëgguma wax ci moom mais su ma déggee baax ni nga waxee justice bi daal jamono bii li nga xam ne moom la ko askan bi doon xaare taxawaay boobu noonu daf ci amul wala déet wax dëgg yàlla pour dire vrai justice bi moom liñ yaakaaroon ni buñ ñëwee ñun wax dëgg yàlla noonu lay doxee lu ko yées moo fi am lii moom di en tout cas si côté nag parce que bu ñuy wax aussi foog ñu def part des choses quoi parce que sénégalais bi nga xam ni siwul comprendre nga amu fi bàjjen amu fi umpaañ amu fi dara kenn xamu ko ñu ngi bëgg a dee si kaso yi ñooñu moom ñu ngi jóg seeni mbir ñu ngi leen di tëj ñu ngi leen di paquetage ñu ngi fàtte sax seen ay dossier gis naa benn waay boo xam ni fële ci banlieue bi ba ki démboo njaay la génn àdduna doomam mu ngi si prison bi doomam boo xam ne biñ koy jàpp amul sax 17 ans baayam faatu ba tey génnul mu ngi si kaso bi depuis 5 ans ay moroomam yu bëree ñooñu moom kenn faalewu leen comme ay xar kenn di jëntuwu leen ñi am tur te ñi ci ëpp mooy ñi sàcc alalu réew mi nit ñi dañu war a góorgóorlu jóg xeex injustice dafay tardeel réew injustice baaxul ci réew yi nërmeelu ci Afrique yépp injustice moo ko waral ak corruption ak détournement loolu moo tax suñu réew yi mënuñu dem fenn te yaa tout ci réew mi lépp a ngi fi lépp mu ngi ci réew mi lépp heure bi waroon ñi dem Maroc koo si dégganteel mu naa laan waaw doo dox ba gis kayit doo gis nii nangam comme Europe ñeewuñu kenn te gënuñu ñu fi Maroc yegga tey ñun war nañ fa mën a yegg wala sax ku ko raw parce que Sénégal am na lépp mais ay nit yu jubadi ay nit yoo xam ne ils sont de mauvaise foi amuñu éthique amuñu moral amuñu rien de tout di toog di nit ñi di leen di ger ñuy favoriser ay caaxaan loolu moo war a jeex ci Sénégal Farba Ngom man yéenewuma ko kaso mais ñoom ñoo ñu woon Farba Ngom dafa jël ana li mu jël c'est ça la réalité nañ ñu wax Farba Ngom li mu jël bu fekkentee ni jël na nañ ñu ko wax te loolu li ñu koy wax mooy justice moo ñu koy wax jaare la ko ci procès ñu atte ko su fekkee jëlul ñu bàyyi ko mu ñibbi su jëlee nañu delloo suñu xaalis parce que hôpital yi baaxul c'est ça la réalité d'accord loolu leer na donc loolu moo nekk l'actualité judiciaire ñoo si jaajëfal bu baax a baax monsieur Lo sa jàngat am na si solo alors rapidement donc ñu dugg si l'actualité politique la coalition Diomaye ba léegi moo ngi poursuivre li nga xamante ne moo di sa réorganisation
ndax gis nañu foofee sa département bu Podor gannaaw ñoom ba ñu amalee li nga xamante ne ni moom moo di seen réunion en visioconférence désigné nañ ki nga xam ne moo di maître Moussa Diop mu représenté leen foofee nga xamante ne ni moom moo di sa département bu Podor. Alors jusqu'à présent coalition Diomaye gannaaw ba ñu taxawalee seen siège gis nañu ñoom ñooy gën a dëggal seen bopp di gën a réaffirmer seen bopp ci région bi ak sous région bi est-ce que loolu aussi su continuer dina arranger le parti Pastef. lu ñu bañ a arranger. ba arranger Pastef ñooñu di wër di nax seen bopp di wëndeel. comment ça. nan la ñuy bañ nañ continuer rek. xam nga nit kuy toog di envisager dara di gént. danga koy bàyyi rek day dem ba bëkk miir bi. ñuy toog di réorganiser par rapport à quoi pour lan pour dem ay élection. waaw nañ dem. nit kuy nax boppam bàyyi ko muy mag moo xamante ni da ngay nax sa bopp yow. continuer ngay nax sa bopp. sénégalais yi dofuñu kenn mënu leen nax. ay nit yoo xam ne tekkiwuñu dara maître Moussa Diop lan lay peser en politique. pesé wul dara. lu muy peser. am na ñu mu àndal kan ku ma àndal. ndax yéen su pesé wu woon dara est-ce que comme si. kan nga xam am na parti politique am voilà am na parti politique am. ñaata parti politique gars yi déglu nañu ko te yéen tey bu fekkoon pesé wul dara nag. est-ce que kon si élection présidentielle yi dinañ ko xëcc pour mu ànd. kan moo ko xëcc jàppale na leen kat nag moo ko xëcc. Pastef. kan moo ko xëcc yow yaa ko fekk. mais Pastef xëccuñu ko ñu ànd ak si coalition bu mu jotee. Pastef xëccul kenn xam nga aussi contexte dafay am léeg-léeg ñu toll foo xam ni. li ñuy wax rek bërigo buy jóge ci montagne. waaw pousse mu dem ñàkk pousse mu dem. yow nga gis bërigo mu wóor la ni lii nii day dem. nga langaamu si. loolu lu si nit man. maître Moussa Diop bu ñëwul woon rallier ci coalition bi bu ñëwul woon fu muy dem. mais nit du sànk boppam wala muy rendi boppam en politique. dafa am ci politique moment bi ngay jël décision. dafa am moment boo xamante ne waruloo ci jóom. ñu ci bëri ci ñoom loolu moo leen ci mais kenn woowu leen parce que soxla